الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو ملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu lu bari di jox kenn ku nekk ci ram ak wàccuwaayam. ñi ngi fii nag ci Ngaabu ci daara yi sëñ Mouhamadou Lo ji ñuy wax daarul alimil xabiir ji nga xam ne daa bokk lenn ci ab liggéeyam ci lislaam mooy yor fi ay gone di leen jàngal alquran ak di leen yar di leen jàngal xam-xam comme ni ko sëriñ bi déglee woon. waaw lenn la nag ci ab liggéeyam loola nag ñaari dañuy wax ne nit bu dee liggéey war naa jàpp bis boo xam ne amaana mën na cee nattu li muy liggéey ba xam mi ngi ci am résultat wala déet. waaw ci loolu nag moo ñu dajale fii kon nag dañ ubbil sëriñ bi rek ngir mu leeral lenn ci liggéey boobu waxit liñ ci fas yéenee jëm mu nekk suñ kanam incha allah. inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisun. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam bu tedd bu barkeel boobu nga xam ne ëmb na lépp. jotaay bii nag li ko waral doonul lenn lu may alquran ji nga xam ne moom la yàlla wàcce woon ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te ni moo koy sàmmal boppam moom yàlla mi nga xam ne moo ko wàcce. sàmmeen googee nag day mel ne daa bokk sax ay anamam mu am jëmm yum sàkk yoo xam ni day def si ñoom téere boobee ba bu ne woon téere bi lépp lakk na ba desitul ci kaw suufit jëmm yooyee buñ fi nekkee wala feek ñuy taxaw mën a bindaa téere ba mel na meloon na mu wàcce woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu nag waral daara jii di daaru alimil xabiir ben ko sañceeg léegi tamit tolloog ñeenti at ak ñaari weer ñuy def at mu jot ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu mokkale fi alquran ñu am bis bu ñuy dajeeg ñoom ak seeni waajur ñu tari loolee ñu mokkal muy téereb yàlla boobu ñu jox leen luy wane tamit ni mokkal nañu ko. liggéey boobu ñu ko doon liggéey ba agsi si atum ren mi ñu xool ñi nga xam ne dañ fee mokkale alxuraan diggante daaw ak ren yàlla dogal muy lim bu xaw a takku ñu bëgg nag àllarba ji nu jëm bu nu fi yàlla bàyyee ten fekke ko ñu war a daje fii fi daara ji ñooñee tari loolee nga xam ne dañ koo mokkal muy lim boobu nga xam ne yàlla dogal na xaw naa takk lool. bëgg it mboole mbokki juri di képp ko mën a teewe mu teewe ko te xam ne aw yiw rek mooy li si nekk. duma wax waajur yi ndax waajur yi moom daa war si ñu teewe ko ku leen si soññ ak ku leen si soññut du tee nag faaw am na ñu leen di soññi. sëñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne moo jiite waajuru donga yi mu ngi siy dox ak sëñ Maysa Sambu mee ak ñen àndal liggéey boobu yi waajur wun war a woo dinañ la woo yëgal la bis boobee. ñun sunu woote moom mu ngi jëm si képp koo xam ne rek alquran ñor na la wala lu baax ñor na la soo ko mënee teewee nga teewe si ko moo xam wëllëre nga moo xam am di jàmm nga moo xam dëkkandoo nga moo xam mbokk nga moo xam ab xarit nga moo xam ab jullit nga rek boo xam ne lu baax da koo ñor rek te xam ne alxuraan moom ñëpp commencé bokk. nin si wooye mboolem jullit yëpp nag ñu ngi siy beral mboolem taalibe yi nga xam ne dañuy tuddoo Serigne Touba bu ne jullit yëpp ëmb na lépp waaye foofu nga xam ne fa la ñuy liggéey muy si ëtt boobu it ñu ngi si woo mboolem taalibe yi nga xam ne dañoo seq ak ñoom ëtt boobu yi ak mboolem kilifa yi nga xam ne dañoo seq ak ñoom ëtt boobu yi
ñu xam ne bis bi daal bisub alxuraan la. bisub alxuraan nag mooy bisub yàlla, mooy bisub rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy bisub képp ku baax wala ku bëgg lu baax. waaw ndax fekk fu ñu koy jàng rek waaw la sa nekk si ak xéewal bu fekkee ne ba ngay dem yàlla rek a tax yàllaa ko xam. rawatina nag ñoo xam ni ay tuut tànk lan seeni waajur yóbbu leen ci daara yàlla dogal ñu jàng ba mokkal ba war a màndargaal loola. loolu moom ku dégg ku bëgg lu baax rek soo ko déggee soo ko mënee teew war nga saa teew. kon loolu rek moo waraloon woote bi, moo waraloon tànk yi di ñaan yàlla mu yóbbu ni seeg jàmm. bis boobu yi daa doon bis boo xam ni mën na ni mooy bisub daara ji, di bisub alxuraan, di bisub yàlla, di bisub yonente bi. waaye mboolem lu jëm si daara ji ku fi am njaboot wala nga bëgg fi indi sa njaboot, mboolem lu jëm si charti daara ji ak doxalinu daara ji lu si bari sa bis boobee lañ koy tënkaat, sa bis boobee it lan koy waxtaane. waaw moo tax képp ku fi na ma indi njabootam wala ma indi fi njabootam moom faaw war nay teewee bis boobee. yàlla ñu yàlla doole dimbali, yàlla doole ñoo defal ay tawféex ban yegg sa ak jàmm te yàgg koo def, te lépp luñ si defit yàlla nangul na ko ci barkeb sëriñ bi. ñoo ngi si woo jullit yëpp ak fan man di nekk. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon yëgle bi mi ngi noonu, sëriñ bi mi ngi ci woo mbokki jullit yëpp rawatina mbokki taalibe yi. comme niñ ko waxee woon ci njëlbeen gi rek, mooy daara ji daa bokk ci ab liggéeyam bu muy liggéey lislaam ci keppaaruk Cheikhul Khadim. ndax bokk na ci dañ fiy jàngal alxuraan ak di fi yar gone yi, di leen jàngal xam-xam ne ko sëriñ bi digle woon ci mboolem dëkk bu mu mas a sanc. bii nag lenn la ci daara yi, waaw muy daarul alimul xabir. tur woowu it mu ko doon barkeeloo ci tur woo sëriñ bi joxoon sëñ Ndaam Abdourahman muy ndaam, ci loolu la koy barkeeloo. suñ borom nag def na ci tawféex bu baax, ndax diggante daaw ak ren macha allah lim bi fi mokkal moom tubaarkàlla ñu ngi ciy sant yàlla bu baax tey ñaan mu gën koo dolli. waaw daara ji nag moom liggéey lislaam bi rek moom moo ko tax a jóg. fi mu ne nii may wax ak yéen lu tollook 300 dong ak yuy teg ñi ngi fi. waaw kon nag mi ngi ci woo mbokki jullit yëpp, di ci woo mbokki taalibe bi ak képp koo xam ne daal lislaam ñor na la, alquran ñor na la. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. على من بالغيب